auzu billahi min shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yu tedd yi fi teew rawatina waa mbokki daare jamaat Ahibahil Cheikh Al Hassane ginnaaw bi ñu leen nuyoo ñi ngi sant buur bi subhaanahu wa taala julli ci yonenteem ba sallallahu taala alayhi wa sallam di jaajëfal Cheikhuna si Ahmad al Xadim ak mboolem jëwrin yi dox suñu diggante ak moom waaye ñoo ngi ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha suñ borom yàggal ko fi loolu te wéral ko waaye noonu doon koy ñaanalee suñu jàmbaar ji di Serigne Abdou Khader Ndiaye moom mi fi toog jotaayu Serigne Darou Hassane suñ borom yàggal ko fi loolu te wéral ko waaye di ko ñaanal tamit mboolem kilifa yi nga xam ne ñi ngi ànd ak ñun liggéey bi rek di ci jiital Serigne Moustapha Fati di ko ñaanal suñ borom yàggal ko fi loolu te wéral ko waaye dañuy jël nuyoo bi ak ziar bi di ko teg ci loxoom ak mboolem rakk yi ak doom yi rawatina njabootu kër Serigne Darou Hassane gi mbokk yi ñoo ngi am mbégte di ànd ak yéen ci ndaje yu am solo yi ñuy def te fédération bi lëkkale mboolem daayira mboolem njabootu kër Serigne Darou Hassane Ndiaye gi yëpp di si fii si biir réew mi waaye rawatina tamit fële si bitim réew di leen jaajëfal bu baax a baax kon mbokk yi tey ñoo ngi fii ci Daaru Xuddoos le 1er janvier 2026 kër Serigne Mouhamadou Ndiaye Hassane ngir sargal suñu jàmbaar jooju waaye tamit nekk bisum ñaan ak bisu fàttaliku suñu jàmbaar jooju di Serigne Mouhamadou Ndiaye Hassane ki nga xam ne jëf na ci yoonu murit jëfoo xam ne si yaakaar naa yoonu murit du ko fàtte waaye rawatina tamit fi nga xam ne mooy ëttub kër Serigne Darou Hassane kon tey jii moom lañ fas yéenee sargal fii waaye tamit ànd si mboolem ñi lëkkale fédération bi si njiital Serigne Abdou Ndiaye wilaya waaye ak mboolem ñi nga xam ne ñoom lañ àndal rek di ko jàppale si liggéey bi di leen jaajëfalaat bu baax a baax waaye noonu lañ ko ñaanale tamit sëñ Moustapha moom mi nga xam ne moo nekk si bopp bi di ko ñaanal si borom yàggal ko fi loolu te wéral ko bak si Yàlla Xadim xam naa kon dañuy njëkkanteeg waxtu wi rek su ko defee ñu ñëw li nga xam ne mooy suñ première tomb ku ñu koy defal di Serigne Mouhamadou Ndiaye Hassane waaye ku koy dalal nag mooy Serigne Cheikh Mari mu Ndiaye moom mooy dalal Serigne Mouhamadou Ndiaye Hassane ngir mu waxtaaneel ñu suñu jàmbaar jooju ci ay jaar-jaaram waaye tina rawatina ak dundinam ak ni nga xam ne noonu la daan jaree su ko defee kon ñu ànd ak teelu bu baax a baax mën a taaxeelu ci li nga xam ne mooy kàddu yooyu noonu kon dañuy jox Serigne Cheikh rek su ko defee moom it mu woyal ba si kanam jox ki nga xam ne mooy Serigne Mouhamadou Ndiaye Hassane su ko defee ñu mën a jàll yeneen programme yi kon Serigne bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي عونك يا معين وبك نستعين لا حول ولا قوة إلا به اللهم اجعلنا من المتقين الذين تتقبل منهم ولا تجعلنا من الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا mbokki jullit yi mbokki taalibe yi yéen ñi nga xamee ne yéen a teew fii ci jotaayu tey bii gannaaw bu ñu leen nuyoo ba gën a sell te gën a matale muy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñu ngi dellu di nuyuwaat kenn ku ne sa tur ak sa sant di baalu xaq ñëpp tey baal xaq ñëpp gannaaw bañ santee borom bi tabaraka wa taala julli ci sangub sang yi Moustapha alayhi salaatu wassalaam di jaajëfal sayxuna Ahmad al Xadim di ñaanal xalifatul am li tariqati al muridiya Sëriñ Tuuba Sëriñ Muntaqa al Bachir sunu borom guddal aw fanam may ko ak wér ba lim fas yéenee liggéey ci islam bi yëpp sunu borom defal ko ci lu kawe njortam mu ànd kook mbokki taalibe bi ak mbokki jullit bi noonu lañ ko ñaanale itam jàmbaar ji nga xam ne moo fi toog jotaayu Serigne Darou Hassane di Serigne Abdou Khadir Ndiaye sunu borom guddal aw fanam may ko ak wér ba lim fas yéenee liggéey ci islam bi yëpp sunu borom defal ko ci lu kawe njortam mu ànd kook mbokki taalibe bi ak mbokki jullit bi noonu lañ ko ñaanale itam ki nga xam ne moo nekk ci sunu gannaaw teewal fi
mboolem jabaru Serigne Darou Hassane gi yëpp di Serigne Ibrahima jëmm suñu borom guddal ak fanam may ko ak wér ba lim fas yéene liggéey ci islam bi yëpp mu defe ko ci lu kawe njortam mu ànd ko mbokki tali mbokki jullit. gannaaw loolu mbokk yi comme nin ko xamee rek ñu fas yéene ànd ak yéen gannaaw bi nga xamee ne dajale nañ mbooloo mi fas yéene ànd ak yéen ci benn mawdu boo xam ne mawdu bu am solo la moo tax waxtaane lool. waaye kenn ci membre daayira bi di borom xam-xam bu mag waaye di ku siiw di ku ñëpp xam di koo xam ne ñëpp nawloo nañ xam-xamam akuk yaram waaye akuk bëggam Serigne Darou Hassane waaye akuk bëggam xam-xamam mooy kii nga xam ne moo nekk suñu wet di Cheikh Mouhamadou Ndiaye Assane Sakhir moom moo ñu fas yéene ànd ak yéen ci waxtaanal ñu jàmbaar ju mag jooju di Cheikh Mouhamadou Ndiaye Assane. gannaaw loolu nag ñu xam ne jàmbaar jooju ñuy waxtaan di Cheikh Mouhamadou Ndiaye Assane dafa bokk ci góor yàlla ya takkat waxataane góor yàlla ya dafa bokk ci teggin yi ñu di leen waxataane ci bërëb boo xam ne si ne bu am yar la te mooy mbooloo yépp toogeen wu baax maasee jëm penku waaye tamit gannaaw bañ teewee ñu teewlu waxtaan woowu yi ngir buñ demee jariñoo ko. kon duñ guddal dañuy jox Cheikh Mouhamadou Ndiaye Assane Sakhir mu fas yéene waxtaane jàmbaar jooju ndax waxtaane nit ku baax mooy waxtaane islam waaye mooy waxtaane sangub sangi di Mustafa alayhi salaatu wasalaam. kon dañuy taxaw rek jox ko mu fas yéene wëyal balaay gën a guddi insha allahu taala. kon Cheikh Mouhamadou Ndiaye Assane Sakhir bismillah. nauzu billahi fi sirrin wa fi alanin min charri iblisa xaytu nqadda aw rakada. naqulu bacda libtidaa bilbasmala walhamdi wasalaati summa alxawqala. rabbi ayni alabda liitima alqasd. awnaka ya muin wa bika nastain wala hawla wala quwwata illa bika ya rabbal alamin. huqa albukaau ala saadaati namwaati tabki alaraadi alayhim kassamaawaati. abki alayhim wa arju fi lbukaai gadan ridwaana man fiihi gaabu bilxalaawaati. yaa lahfa nafsi ala faqdi alakaabiri man gaabu li rabbin dacaahum lilculuwaati. tabki allayaali alayhim washuhuuru macan misla alcashiyi biwajdin walguduwaati. kaanuu cibaadan bitaacatin li rabbihimu wa kaana jalla lahum rabban bi minnaati. bokki jullit yi bokki taalibe yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. noo ngi yëkkati nuyób lislaam boobu di ko jëme ci mboolem ñi teew ci jotaay bi tàmbale ko ci kilifa yi nga xam ne ñoo ne ci sunu gannaaw. buñ tuddee sëñ Ibrahima jëmb mi yor kaddu kër gi dana yóbbaale ñëpp. di ñaan nuyoo ak ziar boobu mu jotal na ko ba ca kilifa mbooloo mi si Abdul Xaadir te ñaan suñu borom gën ko yàggal lool ak mboolem ay rakkam ak njaboot gi. di am mbégte lool ci teew ci jotaay bii nga xam ne dara wundu ko dara taxul ñu daje ko lu dul bayit yooyu yi ma jiital mooy fàttaliku nituk yàlla ku fi jaaroon bay ci toolub lislaam bi ba wàcc nga xam ne lépp lu xam dara ci yàlla xam dayob nituk yàlla ku mel noonu bi fi bàyyi ko dana ko jooy ni ko Sëñ Tuubaa waxe ci bayit yooyu wax ne moom day mi ngi jooy ay sang yoo xam ne faatu dikkal na leen ñu wan gannaaw àdduna wujji seen borom ni nga xam ne noonu la ko suufi juróom-ñaar ak suufi asamaani juróom-ñaar di jooye daana wax na ñooñu day ñu yeye jooy lañ ndax jooy gi ma leen di jooy dama caa yaakaar bu ëllëgee yomal xiyaam ma am ci ngërëmal saa borom kon ñu mat a jooy lañu ne ay jàmbaar ay nit yàlla yu mat sëkk bokk ci akaabir yi nit ñu mat li ñuy wax insaanul kabir ñooña ñu mat a jooy lañ ndax nee na guddi yeeg bëccëg yi ak suba yeeg ngoon yi yépp ngi leen di jooy jant beeg weer weeg biddi wi di leen jooy ndax lan niñ fi nekk woon te mooy nekkal fi seen borom kenn ca ñooña tax tey ñu daje
ya Cheikh Mouhamadul Hasan Ndiaye doomi Sëriñ Daaru Hasan ak soxna Faati Jeng doonoon kenn ca ñooña ni ko mbokk mi waxe léegi bu ñuy waxtaanee nituk yàlla nu roy ca seen doxin wa moo tax ñuy fàttali seen doxin woowee kii nuy fàttali ko tey te mbooloom jamaatu Ahibahil Hasan di ko sargal ni ñu sargal woon magam yi ko jiitu woon ci gannaaw muy dox ba agsi ci moom nu war koo fàttaliku ngir bind yam nga xam ne doon na ko jàngale nu mën caa tiire ay leçon ay bind yoo xam ne nun ndaw ñi daañ ko def mën a def ab yóbbal ngir nag yanu yan bi ndax yan bi warut a laal suuf loolu moo sabab jataay bi kooku nag buñ ko bëgg a waxtaane xëy na dana laaj tuuti nu wax kañ la ñëw jamono dana laaj ñu wax ay way juróom ba am njàngam ba ci ab liggéeyam nag ba ni mu wàcc ab liggéey su ko waxtu wi mayee sëñ Mouhamadou Yaasan date bi nga xam ne moom lañ jàpp ne ci la ñëw jamono ndax xam ngeen ne bind moom ñu bari dañ koo defut woon moo tax lu baree bari réer nu ci histoire mag ñi ci date bi nga xam ne moom lañ jàpp ne ci li ñëw jamono loolu duma wax kenn man sama waajur moo ma nettali sëñ Daam Anta rahmatullahi alayhi te sëñ mi Njaasan moo ko ne kon gisaguma it lu gën a wér loola wala leneen lu ko wuutu nee na sama waajur nee na sëñ Mouhamadou Njaasan moo ko wax ne ko mag ñi nee nañ ma bi ngay ñëw bi sëñ Daaru Hasan di génn jamono ci fukki at ak ñeent nga toll te ñëpp xam nañ ne sëñ Daaru Hasan 1924 la fi bàyyi koo xam ne nag jamono 1924 nga am fukki at ak ñeent kon da ngay mën a jàpp ne précis ci ne kon mi ngi ñëw jamono 1910 la ñëw ci jamono waaye juróom sëñ Daaru Hasan kenn dutu ko laaj tax soxna Faati Jang mooy way juróom xëy na waxtu du nu may ñu dugg ci néeg boobu ndax néeg bu riis la ndax aw askan ni alxuraan di wax wal baladu tayyibu yaxruju nabaatuhu bi idni rabbi jiw bu baax moom soo ko amee ji ko ci bàq bu tooy bu la yàlla dimbale gàncax gu baax ngay am waaye meññet mu bari te barkeel moo ca bàyyi ko loolu ay wayjur yu baax da jariñ doom ñaari wayjur yu baax ko séq mi ngi feeñi jamono it dëkkëb sëñ Daaru Hasan bee mu mujj sanc muy Tuubaa Njaay ci boori kokki wala feeñi jamono bi mu tollee ci war a dal jàng la ko way juróom sëñ Daaru Hasan jox ab jàngalekat boo xam ne xam naa tur wa xam sant wa waaye la ma ci bëgg a nettali jamono duutu nangu ñuy tudd aw tur kookee ku sëñ Daaru Hasan jëkk a jox mu di ko jàngal ba mu nekkee ca daara ja daa xaw a sant Jóob lool metti lool daara ja metti lool ci tumuranke waaye ci jëflante gu muy jëflante ak donga yi moom sëñ daara boobu ba magi taalibe yi yëg ko wax ko sëñ Daaru Hasan sëñ daara boobee xamal ko ne ko dee leen wan rek te bu leen fitnaal mu dellu mel ne yëf yi daa gën a yokk ba ci yoonu ñetteel wa sëñ Daaru dañu wax ne dafa wax sëñ daara boobi ne ko nee leen ko na ma wuy si te ànd ak Muhammadu lii may wax it sama wujur moo ko nettali sëñ mi Njaasan moo ko nettali xoolu jamono toll looy wax lu ne nag jamono teg baaraam nee na
waxtu yor lañ ñëw fi sëñ Daaru Asan fekk muy jàpp waaye nee na ñu taxaw li muy jàpp lépp ne sëñ Ndiaye nee na sëñ Daaru Asan mi ngi tàmbalee sama yowu tànk di xool ba sa kawari bopp yi ngir njërëm ma ngir melokaan mooy mel ba mu jàpp bi noppi julli nee na ba mu sëlmalee ne diw mu wuyu ko mu ne ko Mouhamadou mii dama ne la woon dee ko wan rek te bu ko fitnaal daan na ko man Mor Assane day ku ma jur dund laa xamul dana ko defem ndéet waaye su dundee dana baax ku ma jur dund laa xamul dana ko defem ndéet ndax loola ci loxol suñu borom la nekk waaye su dundee dana baax loolu suñ doon moo ko garanteel njabootu boppam ne suñ dundee danañ baax kon dama ne la woon dee ko wan te bu ko fitnaal daan ne ko nag diw mu wuyu ko mu ne ko tooñ nga yàlla tooñ nga yonente bi tooñ nga sëñ Tuubaa tooñ nga ma tooñ nga Muhammadu mi waaye jógal dem te bàyyi ko fi lii la ko wax xam naa tur wa xam sant wa ndax wax nañ ma ko waaye jamono la jotu ko waaye loolu la nga cay dégg rek mooy fonk gu sëñ Daaru Asan fonkoon njabootu boppam gi waaye bëgg gum bëggoon sëñ Mouhamadou Ndiaye Assane mii nuy waxtaane tey ak cër bi mu ko joxoon ak loolu yi daje ci moom ba loolu wéyee mu jox ko sëriñ Maagi Faati Njaay ci Ngiyeen sëñ Maagi ba mu demee mook ay rakkam moom suñu Ndiaye Assane lenn ci rakkam ku mel ne sëñ Maam Moor ci la bokkoon ak ñenn ci njaboot gi sëñ Maagi keesu boppam lay leen daggal boolewu leen sax ak dongo yi kon xam na seen dayoo beral leen seen njëlul bopp itam njëlal kër gi dawuñu ci jëfandiku daara ja moom neex lool ñi nag fa ba mokkal alxuraan bi yàlla dogalee sëñ Daaru Asan génn jamono ci 1924 te booba suñu ni ma ko waxee léegi ci nettali boobu mi ngi toll ci fukki at ak ñeent diggante boobu nag diir bu gàtt xam nga jamono boobu sëñ Fallu Njaay moom sëñ Daaru mooy doon xalifa sëñ Daaru Asan radiyallahu anhum ajmain alfana barakatim lu ci bari moo yoroon ab toppatoom ba yàlla dogal nag bi mu suuboo ci fas yéene liggéeyal yàlla loola Baye Mor Seck rahmatullahi alayhi moo ma ko nettali nee na Cheikh Mamadou Moustapha bi muy tàmbali fekk na booba sax li jiitu loola sëñ bi muy sëñ Mouhamadou Ndiaye Assane nee na ci daara Cheikh Moustapha di ko liggéeyal ba làq ngërëm bam yewi ko yewi googee bàyyi xaw su jóob moom Taayif moo ma ko nettali nee na ca Taayif la ko yewee xanaa at yii rekk la waaye man ëkk googe nga xam ne ak ëkkuk ñaw la woon foofe ma ko yewee woon man dem naa fa ëkk gi ci at yii la fa jóge keroog wax na ne bi ko Cheikh Moussa di yewi daf ko wax ne ko demal wool ma Babacar muy sëñ Bay Falloo nee na mu ñu wax ne ko Cheikh Moussa moo lay woo nee na Cheikh Moussa woo sëñ Abdourahmane rakkam ne ko kaay nu ànd ak Mouhamadou sama rakk ji wuy ji Cheikh Moustapha ndax jar na ko nee na bi ñu àndee ñëw ñu takkal sëñ Bay mu war ñoom ñaar ñu sant ko mooy ñu topp ci gannaawam di dox sëñ Bay war fas wi biñ ñëwee Taayif fekk Cheikh Moussa mu toog ñu nuyoo ne Cheikh Moussa dafa ne ko Babacar mu ne ko Mbàkke mu ne ko Mamadou seen rakk ju baax ji seen mag ju baax ji sëñ Fallu Njaay moo ko yëkkati woon teg ko ci sama loxo ba liggéeyal na ma ba sëñatuma ne ko satal gi jottali ma ko daan na ko waaye nag boole naa ko ak yow li may wax Baye Mor Seck moo ko nettali nee na bi mu ne ko boole naa ko yow nee sëñ Jaxate dana jësub taxaw ne ko Cheikh Moustapha mu ne ko Mbàkke mu ne ko Babacar mii nga ma booleel lu weesu bisub tey soo ma gisatee moo fi yebal ba dutuuma gis loolu mooy ak nangu foofu nañ fi xool cër boobu mu jox sëñ Bay di magam di doomi baayam waaye mu nangu Cheikh Moussa mi mu doon liggéey ba làq ngërëmal boromam bu mu wóor ko ne dara am dutu yàqu mu boole ko sëñ Bay mii mu nangoo ànd ak moom ne ko soo ma gisee tax moo fi yebal ba dutuuma gis loolu fi la nangu yam yëmu ca waaye sëñ Ndiaye Assane ne ko Cheikh Moussa mu ne ko Mbàkke mu ne ko li ma la liggéeyal kii di Abdourahmane sama rakka na jël lam ci soxla ba doyal su bëggee lépp na ko jël man ma laxasu liggéeyi waat ndax yéene naa ko
loolu moo tax may wax ne borom xam-xam yi bu njëkkoon dañ naa wax ne tabe mi ngi yem ci tabe ci sa jëmmi bopp al juudu bi nafsi aqsa gaayatil juudi tabe ba tabe jeex tabe ci sa daraja fa la borom xam-xam doon man nag damaa wax ne Sëriñ Jaxate moom daa weddi loola tabe ci ngërëmal yàlla moom laa ma sa gis ci histoire ko ma sa def mooy làq ngërëmal yàlla ba nag sañ koo jox sa rak sa doom yi baay fas yéene teg sa ndigg liggéey te xamoo bakkan bi ko yàllaa ko yor xamoo kañ lay rot foofu fi la yéene sa doom yi baay yem loolu ab bind la boo xam ne nit ak doom yi baayam mën na ko caaroy bind boobu loolu bind la mënees na ko caaroy nit ak doom yi baayam yéene ko li nga yéene sa bopp te sallallahu alayhi dafa waxoon ne kenn ci yéen ngëmam du mat lu lim bëggal mbokk boppam da ko bëggal mbokkum jullitam nee si am saan ne ko da ngaa xir waaye yéen ñëpp xañ ngeen du jeex sax nee lii këraloog si am sa wax nga gis na kon foofu la bi loolu jàllee mand ak sëñ bay ca bañi ngor Madina nekk ak moom ba ci iraada xëy na lu ci baree bari waxtu yi du ko maye waaye ba mu nekkee iraada daane ci biir dongay sëñ bay yi mel na donga buy door a tàmbalee liggéey takk ndiggam ñu di ko dooñ muy bay ci biir toolu sëñ bay ndax la ma waxoon si am soo saa su ko si am soo gisee sëñ bay ko yebal mbaa du ko gis mel na kuy door a tàmbali ba yàlla dogal bi nga xamee ne ñi ngi liggéey jumaa ji symbole bu mag bii jamono booba xam ngeen ne am na boobu fi génnoon na fii di daan dooleem wetti aw ñaxam ngir li sallallahu alayhi wa sallam wax ne al yadul ulya xayrun min al yadi sufla ne sëñ yonent bi sallallahu dafa wax ne loxo bi féete kaw moo gën bi féete suuf loxo bi féete kaw mooy biy joxe mooy kon ki liggéey ba am lu mu joxe moo gën ki nga xam ne loxoom day féete suuf moo xam ne fu mu toll day tàllal loxoom loola la xam tax bu takk ndiggam dem na fi ba Gàmbi di liggéey am na jamono boo xam ne nii benn tubaab moo ko jël ci Gàmbi mu doon ab chauffeur ndax ku mënoon dawal la mu jël ko mu di ko fay par weer jamono bu tam léegi liggéeyu jumaa ji bisam saa wootee liggéeyu jumaa ji nag wax nañ ne booba bàyyi ma sax moo ko nettali nee na booba Cheikh Moussa dafa wax ne daa am ku mu yónni ne ko demal wal moom Mouhamadou Dia ne kooka gisu Mouhamadou ñëw woo ko mu ñëw ne mënu ko waxuma loolu Mouhamadul Hasan laa la wax turu sëñ Ndiassane foofu la tàmbali ñu doon waaye lu jiitu loolu Mouhamadou Fat Jeng lañ ko daan ci way juru mu jigéen lañ ko daan dàkkental Cheikh Moussa moo ne Mouhamadul Hasan laa wax fekk boo dañ koy wër ba booba jamono mii Gàmbi bi mu ñëwee ne Cheikh Moussa da koy xool ba yàgg mu ne ko damaa bëgg nga wax ma ban oto nga bëgg ma wàcceel la ko ban façon oto nga bëgg ma wàcceel la ko nee mu ne ko man bëgguma oto de nee mu ne ko loo bëgg nee mu ne ko man liggéeyal yàlla laa bëgg nee mu ne ko yaakaaroon naa ko de damaa xamul nu ma ko yaakaaroon naa lool ngay wax daan na ko demal ci jumaa ja di def loo man ak ku la fu fekk jamono booba wax nañ ne bi nga xam ne ñu ngi liggéey jumaa ji te xam ngeen ni ciment moom du tooy ñaari yoon bu ñuy li ñuy gaaseel tubaab bi li muy gaaseel day bari bu ñu yendoo ba heure bii ciment bi dafay des lu baree bari te bu fanaanee day wow di su ko jariñoo tubaab bi waxal Cheikh Moussa ne ko nag da ngay wut ay jàmbaar yoo xam ne li fekk ciment baa ngi tooy moom duñ fi jógee ca Cheikh Moussa woote ñu bind fukki nit ak ñaar sëñ Mor Fall bayti ca la bokk sëñ Jaxat teen moo ne woon ca teen ba ay nu rida mooy teen bi ci biir kër mag moom doon fa jukkee ndox mañ doon tooyale ciment ba sëñ mi Jaasan moo féete woon gamaat ba ak ñoom àndaloon moo tax ñu daan ko wax mën jaay gamaat ak mën jaay juma loolu bokk na ci ay turam nga xam ne li fekk ciment bi mi ngi fi moom duñ fi jóge waaye sa borom it defaloon ko ak may ci tabax ak ciment wax nañ ne léeg-léeg maçon yi daan nañ yendoo tabax ba ngoon mu jël craie rëdd ne traite ne li dale fii ba fii nañ ko wàcce wala day wàcc day daanu ndax jubut bu maçon yi werantee tubaab bi ñëw jël appareil yi dëpp xool ne wax na dëgg nañ ko wàccee jubut loola am na bis boo xam ne nii fii ci kër gii fii miir bee dox diggante mag caareen gee bàyyi ma si la rahmatullahi alayhi bàyyi seex cuba mi maçon la woon moo ko doon tabax benn bëccëg ñu tabax ba añ jot ñu indi añ bi fii ci garab gi woon ci ëtt bi sëñ bi génn ne nii miir bi xool ko ne ko masila noonu la masila si miir bi jubut de day daanu de bàyyi ma si la ne ko jub na de problème naa ko mu ne ko baax na bismillah ñu raxasu kul bëtëg bool ba ak miir ba ànd loolu ak may la woon gu mu amoon ci ciment wax dawu ci werante moo tax keroog bi ñuy tabax fee ca Taïb mook Baye Samandoo yi
sëñ Mbàkke dafa wax sëñ Baye Samba Ndoye ne ko Baye Mandiaye bul warante moom ci ciment moo la ci sut loolu ak may la woon goo xam ne nii liggéey bi muy liggéeyal sëriñ bi faw mu am ay jumtuwaay ak moyen ak xam-xam boo xam ne mooy ci lay jëfandikoo ngir mën a liggéey boobu ndax wax na ne nettali na ne Daaru Naim ak Cheikh Moustapha Daaru Naim gii wax Cheikh Moustapha daa am bis mu fay liggéeyal Cheikh Moustapha dafa tabax ab tabax am bis boo xam jamono boobu maanaam jamono métti yoon na ciment bi seer lool xam naa mu yërëm Cheikh Moustapha ci ciment bi am diggante boo xam ne daa wàññi dosage ciment bi ñu raaxee ba noppi rek yàlla doo ko Cheikh Moustapha na fa jaleñ jël ab torse yu leer yooyu nit miir bi ak raax bi di seen ciment bi ni mu teqale ko suuf si mu ne ko mën jaay mu ne ko Mbàkke mu ne xanaa fii da nga fee wàññi dosage ciment mu ne ko waaw xanaa yërëm la ci ciment bi rek mu ne ko boo lëgee lépp loo may def dee ci def la gën moo tax suñu daan wax ne boobaak léegi lépp lu may def la gën laa cee def loolu ak may la gum amoon waaye nga gis ne bi mu nekkee Cheikh Moustapha laq ay ngërëm yu baree bari ci xeeti liggéey yoo xam ne muy daara ja muy lum am joxe ko am na bis boo xam ne nee na Taïf la Cheikh Moustapha daf ko daa bind ab leetar jox ko ne ko sëñ Basiru dégg naa ne mi ngi Tuubaa su subaa nga dem yëtal ma ko leetar bii sëñ bi nee na ma bàyyi bañ tëdd ba nit ñi tëdd ma far yoonu Tuubaa jóge Taïf ak tànkam di dox ngir yi ndax li ko Cheikh Moustapha ne ko bala mooy dem ndax sëñ Basiru booba doon voyagé nee na ma daal di jóge Taïf ci guddi gi bi mu agsee Tuubaa laaj sëñ Basiru nee ñu ne ko sëñ Basiru de gonte na fi biig ma nga jëm njaareem nee na maa defar yoonu njaareem ak sama tànk dox nee na ma àgg njaareem laaj ko ñu ne ko jaar na fi waaye daa wéy Kawlax jàll na Kawlax nee na ma ne Kawlax ñëw naa nee na ma wéy Kawlax ba ma àggee Kawlax ñu ne ko jaar na fi daa jàll Poroxaan nee na man Poroxaan ñëw na ak sama tànk nee na maa ngi fa àgg diggante tisbaar ak tëkkusaan laa àgg Poroxaan nee na bi mu génnee jox ko sëñ Basiru ne ko Cheikh Moustapha nuyu na la nee daan ma kañ nga fa jóge nee ma ne ko biig nee mu téye sama loxo ne ma kuy sa waajur nee ma ne ko sëñ Daw sax mu ne ko waaw koy nit am na loo xam ne bala ko nit a man day am wiiruwaay bu dëgër loolu kenn ku ne xam na ne ak njàmbaar feeñ na ci pas-pas feeñ na ci waaye nag ndimbalal yàlla ànd na ci ndimbal yàlla lu rëy ànd na ci loolu taxawaayam la mu doon jëmm joo xam ne it boo seetloo ci nim doon yare mooy li ñu defoon ci moom daa fexe ba ñu baree bari mu yar leen def leen te mooy xam nga nit yàlla yi ni sëñ Tuubaa di jàngalee am na ci ñoo xam ne minhum murabbin bi xaalin waxdaha abadan am na ñoo xam ne benn xaala rek la ñuy tarbiya taalibe bi benn nga ñëw ñu gis na yow mii da ngaa rëy ñu takkalay pot ne demal yelwaani ngir dindi sa rëy wala da ngaa bëgg a siiw ñu nëbb la wala da ngaa foqale ñu di la woorloo da ngaa tàyyeel ñu di la julliloo xeet yu mel noonu am na ñoo xam ne benn xaala ci am yoo xam ne minhum murabbin muraqin am na ñoo xam ne dañ lay tarbiya ba noppi tarqiya la am na ñoo xam ne bi xaalaat ay xaalaat yu baree bari buñ jàngatee ne dund si mu joxe day mel ne xaalaat yu baree bari daan na ko jëfandikoo ci tarbiya yi mu doon tarbiya ay taalibe yooyu dañ ci tudd yoo xam ne dana ko firndeel bokk na ca yooya xam ngeen ne jamono bu nekk su masaan ne ci liggéey bi muy liggéey sëriñ bi koo xam ne ni ko xamoon nu muy liggéeyloo nit la ndax buñ nee ci liggéey bi ba nar a sonn dangay gis mu daal di yeew aw nag ci seen kanam xamal leen ne nag yi moom yéen a tax yéen ñi liggéey boobaa dañuy sawaraat léeg-léeg mu fekk la ci barab napp la waaw góor wala mu léeg-léeg mu ne la dallal tuuti boo dalloo tuuti jógaat amaat force dafa xamoon kenn ku nekk day xam sa melokaan ak li nga attan nen lay def ba mën laa liggéeyloo waaye loolu yëmu ci woon bokkoon na ci it ni mu daan tarbiya ay taalibeem mooy di leen tàggat ci ak ñàkk rëy ndax moom kenn ku ne xam ne ne lu woyof la daan sol li gënoon a foor ci ay yéreem mooy tergal tiise bi ñu daan wax tergal yaakaar naa bëreetut tergal jamono bi mu nekkee xalifa sëñ Daaru Xasan
booba xam nga taalibe bi ni muy xëre ci ab sëriñam marché Moubarak bii mi marché Daaru Xudoos bi ci lañ dem xotti walis ay bassin ñaw ko ay grand boubou ba mu rafet fekk booba li ëppoon ci sax mooy aw laaya foog na daan aw laaya lay sol maa ña mbubb ak tuba ju àndul ju bokkut ndax woyefal adduna muy dëddu googu Sëñ Tuubaa di wax ci xoqa wa zuhdu fii kulli faanin dëddu ci jëpp anam bi ñu xottee yére yooyu indil ko fii wax nañ ne ko neen sëñ bi de dañoo bëgg lii nga di ko sol nee daal di ubbi walis wi daraa jum yëkkati sol tàllal ñaar loxo ne awaaye ndaw sàmba mbata doomi ngay ne faan ma summi teg daraa jum jum yëkkati rek sol daal ne awaaye ndaw sàmba mbata doomi ngay ne faan ma ba walis wa jeex mu jël lépp ci kaw lal bi fajar teel dorob bi woon ci lal bi la ñoddi ëmb ca yére bi muy dem ko sëñ bi suruf daal keroog laata ñu laan ka le dél su fekk sama baay ñoom fii ne ko leen fi indi woon biig laa yóbbu ci sëñ ba nuyu na leen daal di wax ne man de ñu bari ñi ngi wax ne man duma tabax xam ngeen ni fii lii gannaawam la waaye bi mu fii ne def na fi ay néegi ñax nit ñëw loolu day wane ak tabeem nit ñëw ne ko awmu fu ma dëkk mu sem fi mu néeg jox ko ñu móol ay móol fii bëgg a tabax mu mayee móol yi ba bâtiment bee nga xam ne ci la dëkkoon mi bâtiment ban la woon way jur Sëñ Musaa mii wu jigéen soxna wulay mii way jur soxna bi tey di xalifaam moo ko fi defoon ñaari bâtiment yi nekk yi féete woon nii nga ne ay gëblin la woon dañoo bàyyi ba mu dem Daaru Naayim ñu tabax ko gannaaw mu ñëw fekk ab tax moom mu ni su ko sempi di joxe looloo ko fi ba nit daana ñëw fii fekk ko yorul lu leen njël loo xam ne nii mi ngi ci toq si ñuy soq mbaa ñuy wal nit dee ko ne ko kër ga dara niwu foofu mu naa na soxna Buso ay yur sëñ sagee ana lu fi ne mu ne ko lan lañ ci gën gën a mu ne ko yàkkal andi mu ko jox kooku mu dem nett nañ ma fii waxtu jamono bi mu nekkee ci liggéey tokkoor bi nga xam ne booba moo jiite seex si yor sas si di sas sëriñ si bi mu xëyee ab dépense fana nuwoo ko fii ci kër gi sëñ Cheikh Gaynde mi dégg moom la yónni ci marché bi ne ko demal lebal ma dépense mu dem lebi laata muy ñëw am ku ñëw ne ko sëñ bi daal kër ga dara néew fa mu ne ko toogal sëñ Cheikh bi mu ñëwee la mu andi dana ko joxol kii mu jox ko mu dem mu ne ko jël kataal mu dem te fanaanul benn dërëm ñu dem te moo war a joxe sas yi te kon mooy la ci déggee kon moo ci war a jiitu bañ demee kilifa gune gu mu tudd au turam mu gën a sasam joxam ak sëñ Abdourahmane seen wax nañ ne poosu càmmoñ bi lu mu masaan soxla bu lambe ci la koy fekk loolu lu toll loolu lay génne sëñ Abdourahmane loolu la ko yàlla defaloon moom ba mu ca desee moom da wax ne sëñ Cheikh mu ne ko Mbàkke mu ne ko jox ma kartaal bi nee na bi mu ko joxee bi mu ne ko tëll bii dañoo fettax moo ñaaw sa sam joxe loola mooy li ñuy wax ne man kaana lillahi kaana llaahu lahu wa man tawassal bil maahi lahu fudil lahu qubila loolu sëñ Tuubaa ku nekkal yàlla yàlla nekkal la loolu daa nekkal yàlla moo tax wax ne sëñ Bay Fallu daana wax ne fii juróoma fi nekk fii fukk fii ñaar fukk bu juróom di fukk du ñëw bu fukk demul ñaar fukk du ñëw mooy loo joxe ngir yàlla jox la lu ko ëpp kon ñooñu noonu lañ doon doxee bokk na ci lim daan tarbiyaay taalib xëy na waxtu ñu ngi wax ne mi ngi jege daa leen yar ci jàngloo leen xasiida ak di leen ko binduloo nga xam ne ci daara ji am ci ñoo xam ne dañoo mënoon a bind ku mel dañ ci tudd ku mel ne Baye Fallu Ndaak rahmatullahi alayhi ay mbind mi ku mënoon a bind la moo daan bindal dongo yi ay xasiida ñu di ko jàng di tare di mokkal te xasiida yu mag ay Jaalibatul Maraaxib muqaddimatul xidma moom Cheikh Moussa moo ko joxoon sëñ Mamoun Ndiassane moo ko joxoon di ko jàngaloo sama waajur bis toog na ci kër gi nee sëñ Ndiassane fekk ko fi mu toog yëkkati muqaddimatul xidma ne ko saa soo xëyitee toogal fii jàng ko ba mu jeex nee mu ko def di ko ba xëy benn bés ñëw fekk ko fi mu toog téye téer bi ne ko taril bismillah mu tari ko kon noonu la daan tarbiya ay tari muqaddimatul xidma boobu am na boo xam ne nii Baye Fallu Ndaak moo ko bind sëñ Ndiassane moo ko doon topp ca laa gisee ay baat yu baree bari yoo xam ne muqaddimatul xidma yii siiw te tasaaroo néewu ca ba ci ak salaatu lëm maa nga ca goo xam ne nii néewu ci muqaddimatul xidma yii siiw kon loolu da ca amoon ak jagle mooy def naa mooy salaatu allahumma salli ala sayyidina Muhammadin saahibi azwaaji zahiraat
salaatu wa salaam wa barakatan tutawilu umri ma yasuri min al xarairi saalihaat bi kun fa yakun salaatu googu ñëw ci yeneen muqaddimi xidma yi ak yeneen baat yoo xam ne léeg-léeg ay bi jaahi yu bari dañ yoo xam ne dañ koy jël loola ci xasida googu ci laa ko gisee kon jëmmala woon joo xam ne noonu loonu yàlla ay taalibe leneen la ca dolli ko mooy li ñu daanale ndax waxtu waa ngi jeex nga xam ne dundam gépp da koo jox sëriñ bi loolu bàyyi xew su moom ko nettali am na ci loo xam ne bàyyi Mor Seck rahmatullahi alayhi moom ko nettali jamono bi mu wéradee te sëñ Mbàkke joxe ndigal ci nañ ko yóbbu Kaolack sëñ Moussa mii moo ko yóbboon wax ne keroog bi ñëwee ci garage bi fekk jamono ba oto yi demiwul noonu oto yi baas yi ñoo am ñu di ko wutal place kanam ngir wéradi gi fi mu toll waaye ba mu yégée ne doomi sëñ Cheikh Mbacke Gaïndé Fatma dama fàtte tur wa ku jigéen la mi ngi ci gannaaw oto bi dana ak rik du ne ci kanam doomi sëriñ bi nekk ci gannaaw ñu wax keroog ci gannaaw lañ ko tëral soxna si dem ci kanam waaye am na ci boo xam ne bàyyi xaw si nee na keroog bi mu nekkee Dakar nga xam ne foofu la wàcc la wéri gi tare te sëñ Mbacke fekk ko Dakar ci këlam googu ci ko la baal ne foofu bàyyi xaw si nee na man ñii la yónni bàyyi xaw si Jóob la yónni ne ko demal boo demee neel sëñ Mbàkke ne ko Baye Mën Njaay nee na sëñ Mbàkke Baye Mën Njaay la ko daan wooyee ne ko Baye Mën Njaay nee na fee mu tëdd nee day rëddi baaraamam yi xàmmeetu ko te moom day mënut a am benn minute ci adduna bu mu ko liggéeyalul nee ko su dee wàcc daa jot na ma ko wax su dee wàcc daa jot na ma ko wax Baye xaw si nee na ma ñëw fekk sëñ Mbàkke ci këram googu ci Colobane wax ko ne ko Baye Mën Njaay de moo ma yónni mu ne lu mu wax nee na fee mu tëdd day rëddi baaraamam yi xàmmeetu ko te mënut a amati benn minute ci adduna bu mu la liggéeyalu nee na su wàcc jotee nag nga wax ko bàyyi xaw su moo ko ne te nee na daa téen lu yàgg moom sëñ Mbàkke siggi ne ko dañ ko yóbbu Taayif ngoonuk talaata la ñoon di ko Taayif àllarba alxames ajjuma samedi mu wàccub liggéey ñu jëbal ko borom ndax ca wér di googe Baye Mor Seck nee na biñ noppee ba dajale lañ ko fayee lépp facture ak lépp ba dajale muy téeméer junni Baye Mor nee damaa ñëw dee ko ne ko tayli bii de war ngeen ñaam jàmbaar lañ lool de paj mi de sonn nañ ci lool téeméer junni ak nangam de fare nañ ko ci nee daa dar gimiñam ne ko xaalis bu toll noonu ngeen di ko jox tubaab yu bon yii mun leen ma ko jox ma jox ko sama sang ba kon loola la mu tekki mooy lan mooy jëmmi boppam ji bëggu ci woon dara lépp lu mu amoon ba ci njabootu boppam sëñ bi la ko daan jox fii sax yët nañ ko fi bitéelu diwum ñor benn liitar mu ne lii sama sang baa ci jekk waaxu dem yët ko sëñ Mbàkke kon mus ta bëgg dara ci boppam lu mas a am sëñ bi la ko jox waaye kenn ku ne xam na ne sëñ bi fay na ko ndax daana wax ne keroog bi muy jébbalu sëñ Mbàkke Mohamed ndax kenn ku ne Cheikh Moussa la tàmbalee ba mu fi jógee ci sëriñ Cheikh ba ci sëñ Mbàkke Mohamed ci la wàcce keroog bi mu ñëw sëñ Mbàkke soxna di jébbalu ci moom daf ko wax na ko liggéeyal naa sa maam ja Cheikh Moussa ba gërëm na ma am na lu ma dencal liggéeyal naa sa way juróo Cheikh Ahmadou Mbàkke Gaïndé Fatma ba gërëm na ma am na lu ma dencal loolu lépp na jël naa ko def ko addiya jox la ko fas yéene takk sama ndigg di la liggéeyal ba faatu ñu jëri ma naaw loolu la jébbaloo ngërëm yooyu la jébbaloo sëñ Mbàkke Mohamed daana waxit ne nit ñaa ngi wax ne du ma tabax waaye man de fa nga xam ne ku fa dem duutu fa jóge mukk mi yomal xiyam foofa laay tabaxe daana ëllëg day lay sama gàcce mooy ku xamoon saw tur ci adduna te aw ma néeg moo la jox àjjana loolu mooy saa gàcce loolu daana ko wax kon li wolof di wax li xaj ci cin li wala xëjandoowu ci bokk ci li du ci nag xëjandoowul ci cin li xëy na li ñu bëgg a wax lépp duñ ko mën a wax ak fi ñu toll waaye lu ci rot rek mu doon ay bind yoo xam ne ni ma ko waxoon sànq ci tàmbali bi des na ko mën a jëfandikoo man koo jariñoo wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. maa ngi leen di nuyu ci turu Serigne Moustapha moom Cheikh Mouhamadou Ndiassane mi nga xam ne mooy xalifa bi ak mbooleem ay rakkam ak mbooleem doom yi ak mbooleem taalibe yi yépp sëriñ bi nee na mi ngi leen di nuyu waaye nuyu bi mi ngi ciy jiital sëriñ Abdou Khadir Njaay mi nga xam ne mooy xalifa bi di ko ñaanal suñu boroom yàggal ko fi lool te wéral ko nuyu yooyu nag nuyooyu cant la di jiital ci cant gi sëriñ Abdou Khadir ak mbooleem ay rakkam ak mbooleem doom yi yépp ci di ci teg daayira ay Baye Seexul Xasan bii
nga xam ne taxawaay yu rafet yi nga xam ne ñu ngi koy taxaw ci kër gi yàlla dogal saa bu màggal gi jub see ñu am ay kilifa yu ñu tànn defal leen sargal yàlla dogal ren ñu koy defal Cheikh Mouhamadou Ndiaye Hassan ak Serigne Abdourahmane Ndiaye ñu doon ay mag ñoo xam ne mag yi yu am ngërëmul suñu borom lañ si Moustapha mu ne mi ngi leen sant di leen gërëm ci taxawaayu rafet yi nga xam ne taxaw ngeen ko ci jëmmi kilifaam gu tedd googu di Cheikh Mouhamadou Ndiaye Hassan mu mel ne wax dëgg yàlla lii sedd na xol lool ndax njabootu Sëñ Daaru Hassan booloo woo ñoom ñëpp bàyyi lépp luñ jàpp ñëw ci kër gi toog ngir yàlla ak jëmmi Cheikh Mouhamadou Ndiaye Hassan rek te yàlla tax mu ne loolu sedd na xolam lool kër yi yëpp seen kilifa yi jóge nañ fa ñëw kër goo gis rek kilifa jóge na fa ñëw ñu ngi ci ginnaaw fii ci baas bi Sëñ Moustapha mu ne xolam sedd na ci loolu kon mi ngi leen ci sant di leen ci gërëm di ñaan yàlla suñ borom taxawaay bi yàlla na ko suñ borom gën a saxal ànd bii nga xam ne dañ ko ànd njabootu Sëñ Daaru Hassan gépp nekk benn bopp nga xam ne lépp lu sëriñ bi digle ñu nekk ca te duñu tere dara loolu rek mooy bëgg-bëggu Sëriñ Daaru Hassan ndax képp ko xam Sëñ Daaru Hassan ak melokaanam wi nga xam ne moom la nekk woon ak Sëriñ Tuubaa ba Sëriñ Tuubaa nawloo ko xam ne li mu séq ak moom lu bari la te lu rafet la loolu mbirum biir la moo xam ne kawe na njort kon njaboot gi taxawaay yi nga xam ne dañ koo taxawoo te nekk benn bopp nga xam ne Sëñ Sidi Muxtaar daana wax ne njabootu Sëriñ Daaru Hassan gi de liñ def noppal na ma bu ko njaboot gépp defoon fu ma nekk rek sama xel dina dal ndax nee na bennoo gi nga xam ne dañ ko bennoo di déglu benn baat kese loolu lu rëy la ci moom kon Sëñ Moustapha mu ne mi ngi leen sant di leen gërëm bis bii nga xam ne dañ ko jegleel suñu kilifa gu baax gii di Cheikh Mouhamadou Ndiaye Hassan sedd na xolam sedd xol goo xam ne si nii tudd ko ci làmmiñam sax mënu ko ndax lii rek dafa sedd xol njaboot gi ni ñu taxawee nii ngir yàlla rek ak jëmmi Cheikh Mouhamadou Ndiaye Hassan Sëñ Moustapha nee na mi ngi leen ci sant di leen ci gërëm di ñaan yàlla nangul ñu lépp loo xam ne jëf nañ ko fi te yàlla rek tax suñ borom nangu ko te ful ko bis bii nga xam ne moom lañ jublu lépp loo xam ne yéene nañ ko suñ borom defal ñu lu kawe suñu njot li nga xam ne mooy ay melokaan teñ wax ko ci jëmmi Cheikh Mouhamadou Ndiaye Hassan nga xam ne loo wax bàyyi dara ci ak taalibe akuk pas-pas akuk mat loolu sëriñ bi nee na wax dëgg yàlla xolam da caa sedd boo xam ne bu fekkoonte ne am na lenn lu ëpp ak kàddu dina ko def kon cant moom du weesu cant waaye mbooleem njabootu Sëriñ Daaru ak fépp fu ñu mën a nekk ku yaakaar Sëriñ Daaru rek Sëñ Moustapha nee na mi ngi lay sant ci taxawaay bu rafet bii nga xam ne taxaw nañ ko waaye bi mu ci jiitalee kilifa yi ba noppi mbooleem ay kilifaam ñu ngi fi ay rakkam ak i magam ak i doomam ak taalibe yi ñëpp Sëriñ Moustapha nee na mi ngi leen sant te di leen gërëm bu loolu jàllee mu ne mi ngi sant ay rakkam yi nga xam ne moom la bokkal kër gi ci njiitul Sëñ Xaadim mi nga xam ne moo topp ci moom doon jëwrinam ak i rakkam yëpp ak ay doomam ak taalibe yeeg magi taalibe yi ñëpp Sëñ Moustapha daal dafa waxoon ne kàddu gi xam naa nañ ko tënk cant du weesu cant waaye taxawaay bi rafet gi nga xam ne rafet na ko kàddu googu rek moo waral Sëñ Moustapha jël kàddu gi jox ma ko xam naa ne dama koy tënk rek ndax lépp loo xam ne mat na ci moom la waaye lu ci manqué tamit man sama jëmm yu xeebu ci moom rek la. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam di jiital ci nuyoo bi sëriñ Abdul Xaadir Njaay xalifa Sëñ Daaru Hassan di ñaan suñ borom yàggal ko fi lool te wéral ko ak mbooleem rakkam yi nga xam ne ñoom la bokkal Sëñ Daaru Hassan waaye ak mbooleem njaboot gi ak mbooleem taalibe yépp ba li nga xam ne moom lañ yéene liggéeyal seen waajur ak seen maam ya ñu defe ko nu kawe njort yàlla mën na ko yàlla na ko dogal oma zalika xalilahi bi aziz di sant bu baax it suñu boroom subhanahu wa taala ci tawfeex gim ñu tawfeexale ñu fekkee jataay bi ci ak tal ak man di ñaan mu yàgg lool tañ daje ci ngërëmul sëriñ bi waaye di sant bu baax it
Serigne Mouhamadou Ndiaye Hassan mi nga xam ni moo doon def waxtaan wu am solo wi te leer nañ ñi muy waxtaan woo xam ne jàpp nañ ne képp koo xam ne yaa ngi doon teewlu xol gu ànd ak taatan soo fi bàyyi ko amaan nga ab bind bu bees boo xam ne danga ko dolli ko ci saw doxiin ci yoonu murit rawat na ci biir kër Sëñ Tuubaa waxtaan wi leer na nañ yàlla nañu yàlla defal dégg ak topp su ko defee kon kàddu yi nga xam ni bëgg nañ ko jàllale rek te kilifa yi wax ñu ko muy programme yi nga xam ni moo nekk ci suñ kanam te bii bokkoon ci yàlla dogal na ñu amal ko tey jii incha allahu taala le 10 bii di ñëw kon mooy tombe ak ziar bi nga xam ne moom la mbooloo njabootu Sëñ kër Sëñ Daaru Asan gépp ak soppe yi di teew ci kanamu Sëriñ Abdul Xaadir ziare boobu nga xam ne daanañ ko def at mu ne ci ñi nga xam ne ñoo ko jiitu woon ba yàlla dogal moom mi tey mu toogee jotaay bi yàlla na ko suñu borom yàggal te wéral ko kon ñoo ngi ci soññee bu baax a baax ndax kat ni ko borom xam-xam yi di faral di waxee ab taalibe daa war di ziare ab sëriñam war a koy gëj di gis ndax am na ñoo xam ni am nañ tawfeex yi bés bu set mën nañoo gis Sëñ Abdu am na ñoo xam ne weer wu ne mën nañ koo gis waaye am na ñoo xam ne fi noonu at ba at lañ koy gis te mooy ziare général bi kon nag képp koo xam ne yàlla man loo na la ko te fekkee loo la ko ñoo ngi sàkku sab teewaay bu baax a baax ci bis boobu nga xam ne moom la ñuy jàkkaarloog moom mu xool ñu bëti yërmandem yooyu suñuy aajo faju kon na ko ñëpp bàyyi xel incha allah le 10 bii di ñëw bu ko defee le 13 wala le 12 mooy doon set setal bi nga xam ni moom la ñu baaxoo amal moom itam fii nga xam ne fi la ñuy defee màggal gi ak li ko wër te xam ngeen ne mbir mu ne saa buñ koy def fi barab la cay jiitu mooy setal barab ba gépp gan goo xam ne nii wàcc nga ca barab ba rek da nga xam ni ñii xew-xew bi ñuy def jox nañ ko yitte ndax set dafa bokk ci dundu doomu aadama moo tax borom xam ne dañuy wax ne an nazaafatu minal imaan yi maanaam ak set dafa bokk ci ngëm yàlla kon moom itam ñi ngi koy soññe bu baax a baax ñu fexe ba teel a génn góor ak jigéen mag ak ndaw te képp kuy ñëw nga indi jumtukaay yi nga xam ne mooy waral setal boobu mën a yemb te mën a gaaw su ko defee mbalit mi fi nekk yépp ñu mën ko évacuer génne ko ci barab bi nga xam ne fi la ñuy defee màggal gi le 13 itam mooy doon waxtaan wi nga xam ne moom lañu jagleel Serigne Abdourahmane Ndiaye comme wu mel nii rek moom itam ñu bàyyi ko xel bu baax a baax ndax yu mel ni bu ñu koy def mbokk bi doon na ko leeral léegi waaye dañuy fàttali maanaam njàmbaaruk Serigne Darou Hassan waaye itam di fàttali itam liggéeyu mag ñi nga xam ne ñoom ñoo jiitu woon ñu bàyyi ko xel le 13 boobu incha allah taala noonu ñu ko waxee ni ñu ko defee fii tey noonu la ñu koy defee kër Serigne Abdourahmane nga xam ne moom la ñu fas yéene jàngat ak fàttaliku ay jaar-jaaram ak dundam le 15 itam mooy doon guddi ajjuma gi le 15 mooy doon guddi ajjuma gi moom itam ñu fonk ko bu baax a baax ndax guddi ajjuma ni ko borom xam-xam di leeralee maanaam bisu ajjuma ni mu gënee ci bis yi noonu la guddi ajjuma gënee ci yeneen bis yi moo tax kon kilifa yi tànnoon guddi ajjuma googu ci at yi ñu jàll yëpp di ci gën a yaatal maanaam njàngum alxuraan mi nga xam ne des na ko jàng ci danañ ko jàng di ko yéene Sëñ Darou Assane ak njabootam wala xasida yi wala zikar yi ñuy def wala istighfar yi ñuy def ñu gis ne buñ demee ci màggal gi xëy na li ëpp ci mbooloo mi activités yi dana leen jàpp ba ngir ñu toog mën a durus du yomb moo tax ñu ne woon nañ jàpp ak guddi àjjuma nag bu ko defee woo ci mbooloo mi yëpp gën koo yaatal kenn ku nekk buñ ñëwee ñun ñëpp ñu àndandoo teewlu jublu penku jàng alxuraan jàng xasida ba fu suñu kem kattan yam rek bu ko defee sëriñ bi ñëw soññewaat ñaan ñu delluwaat ca kër yi waajal màggal gi kon nañ ko gën a fonkaat bu baax a baax moom itam guddi àjjuma googu le 18 mooy doon assemblée générale bi nga xam ne daayira Minanul Baaxil Xadim moom itam baaxoo na koo amal ci màggal gi muy bis bu am solo ndax bis boobu le 19 lañ ko daan def waaye dañoo gis ne xat-xat yi boo xëyee boo ko yendoo ci bis bi fanaan ci daanaka boo xëyee ci bisu màggal gi maanaam activités yi dana la jàpp ba lu baree bari dootoo ko mën ci bisu màggal gi moo tax ñu indi ko ci le 18 bi waaye le 19 la daan doon bu ñu ne subal màggal waaye bu ñu ne ginnaaw suba la màggal gi
le 18 moom lay doon incha allahu moom itam ñu bàyyi ko xel bu baax a baax ci fexe ba maam teewaay bu am solo lool te teel da ciy baax ndax lañ fay waxtaanee jàpp naa ne kenn ku nekk jaral na nga paas dem ci barab bu sori diilu ko ngir man cee jariñu kon le 18 boobu ñun ñëpp nañ ko waajal le 19 bi itam gis nañ ne moom itam dafa bokk ci màggal gi waaye ñu bëgg koo barkeeloo rek maanaam ci guddi gi ay jataay yoo xam ni yu am solo lay doon jataay bi li ci jiitu mooy sikrullah ànd ko ak suñ mbokki doongi tarbiya yi waaye itam amal ay plateau ay waxtaan yoo xam ne day jëm ci sëñ Daaru Xasan ak digganteem ak sëñ Touba ak nan la nekkee woon ak mag ñi ak nan la doon yare woon ak njabootam loolu itam insha Allah taala fas nañ ko yéenee amal ci le 19 bi ci guddi gi moom itam ñu bàyyi ko xel bu baax a baax buñ duggee ci nag le 19 boobu insha Allah moom itam danañ ci amal ab don de sang boo xam ni baaxoo nañ ko amal moom itam saa bu màggal gi daan ñëw mayem deret foofu itam nañ ko gën a fonk te gën cee góorgóorlu ndax ak jaamu yàlla la goo xam ni jaamu yàlla féetewu ko kaw ndax ñu baree bari xëy na léeg-léeg maanaam niñ leen koy nettalee mooy yóbbu seenu fit bañ jàpp ne dara la fekk na du dara ndax dana la dimbali ci boo ko mayee dana la dimbali yow nga xam yow sa état de santé fan la toll waaw dana la dimbali itam nga xam yow jan jàngoro moo nekk ci sa yaram su ko defee nga mën ko fagaru waaye man koo faj waaye nañ xam ne tuyaaba féetewu ko kaw ak jaamu yàlla goo xam ne nii suñu borom rek boo xam ak payam ëllëg yawmal qiyam ba itam kon nañ ko bàyyi xel bu baax a baax buñ demee ci le 20 bi nag insha Allah taala mooy doon kon bi su màggal gi boobu itam li mu laaj mbokk yi yàgg nañ ko waajal ci daayira bi ci commission yi kenn ku nekk la ca war xam nga ko su la ca des mooy nga fexe rek dox jëm ca ba lenn lu ne waxtu wañ ko tënkoon mu mën a sotti ca waxtu woowa moom itam bu ñu xëyee danañ jàng alxuraan yendoo jàng alxuraan jàng xasida waaye bu xeelu jotee itam ñu berndeel gan ñi nga xam ne ñoo fi ñëw buñ demee ba takkusaan itam am na waxtaan woo xam ni moom it dana fa am borom xam-xam yi mag ñoo fay daje dégg nga waxtaanee yàqu-yàqu yi nga xam ne am na ci jamono te ñu jaare ko ci wàllu internet nga xam ni adduna bi léegi dafa mel ne benn bul boo xam ne kenn ku nekk yaa ngi ko yor yaa ngi ko ŋàbbu def ko sa poos di dem ak moom loolu nag dafa am positif ak négatif dafa am lu baax am lu bon mooy kenn ku nekk kon loo ca bëgg a jariñoo rek man nga ko caa jariñoo waaye tam ñu tànn nag kon yàqu-yàqu yi nga xam ne nit ki su ci nekkee te bàyyi ko xel mën naa dem ba jural ko loo xam ne nii du gën ci moom kon loolu moo doon programme bi nga xam ni moo nekk ci suñ kanam ñu fas yéen ko waajal bu baax a baax li ci des nag ab soññee la lu jëm ci base bi nga xam ni doon nañ ko jaayante amoon ci ndigalul Serigne Abdul Xaadir mi nga xam ne mooy xalifa Serigne Darou Assane te kenn jiitewu ko ci moo tax nag kon ñun ñëpp ñoo ci war a jaayante Sëñ Abdul Ahad nag daana wax ne jaayante dellu ginnaaw bokku ci maam nit ki su xasee jaayante dara yoon defatul mu cay dellu ginnaaw kon nag kenn ku nekk ci nun da ngaa war a jaayante ndax ruslu na lool magalu Sëñ Darou Assane ñëw ñu taxawal fii baas bi yéen doo fee màggal ba ngoon jot wala ba guddi jot yow nga di ci jaabante ndeyjoor ak càmmoñ ba màggal gi jeex nga dem ñibbi tëddi laloo sa loxom ndeyjoor mu wóor na ni baas bii taxaw nii defoo ci ab dërëm loolu ruslu na lool ci ku bëgg lu baax rawat na talibib Sëñ Darou Assane kon nag kenn ku nekk na nga fexe jaayante jaayante yi ni ñu ko waxee woon ni tàmbalee ñaari junni juróomi junni fukki junni ba ñaar fukki junni fanweeri junni ba ñeent fukk mooy lim bi ci gën a kawe ku mën lu ko ëpp itam baax na insha allahu taala dana mat danañ ko baas fii kon nag kenn ku nekk na nga fexe ba maanaam def ci sa alal kon yàlla jàppandi lépp xéewal yaatoo yaatu ba li nga xam ne moom lañ yéene defal sëriñ bi
yéene koo liggéey ci lislaam suñu borom defal ñu xéewul yaatoo yaatu te gaaw lool te lew bañ man koo def. waaye kon mu mel ni nag bis bii moom daa bokkoon walla mooy bi ci jiitu ci waajal bis boobu gannaaw biñ xëyee ci suba ci teewaayu sëñ Abdul Xaadir ak kilifa yépp jàllale avant première bi sëriñ bi di sëñ Abdul Xaadir sant ci mboolem waa kër sëñ Darou Assane ak fu ñu fi mën di ne kuréel par kuréel mbooloo par mbooloo waaye it soññe màggal gi bu baax a baax ngir ren jii nu fas yéene nun ko daa defe rek nu defe ko nu ko raw ñaan it sun boom yóbbu nu ci ak jàmm te yéwénal lépp te jàppandi lépp te doole xiiwal yeeg wërsëg bi ban man koo def nu ko wesun jot waaye kon nag jotaay bii moom di benn jotaay boo xam ni dañ koo jagleel jëwriñ di nitug yàlla ku mag di jàmbaar ci jàmbaar yi fi jaar gannaaw sëñ Darou Assane bokk ci njabootam di sëriñ Mouhamadou Ndiaye Assane radiyallahu anhu di lu am solo nag ndax mbir mu ne rek di delloo si njëlbéen ga ak la ca topp day tax ñu mën a xam fii ñu toll buñ fi jógee fu ñuy jëm ak fu ñuy teg suñ tànk ak naka la waaye bu fekkee ni la weesu woon dañ ko bàyyi mu tëdd rek mën na noo dem bëggalam waaye ngir nag loolu bañ a am mooy saa su ne dañuy war di delloo si démb ña ko fekke woon fàttali ko waat ko waaye ña ko fekkiwul woon it mel ni fekke nañ ko ndax nettali nañ leen lépp xam nañ deme woon kon lu mel noonu mooy tax ñuy def lii kon du jar ñu di ci dellu di ko tàmbalee ci sëñ Mouhamadou Ndiaye Assane Sakhir mi doon def waxtaan wi macha allah leeral na ci lu doy sëkk kon nag liñ ciy dégg rek sëñ Mouhamadou Ndiaye Assane daal gannaaw ba mu doonee doomi sëñ Darou Assane judd ci ngërëmul yàlla indaale dereti ngërëmul yàlla waaye teewul nag loolee gisu ko jàpp ko daa laxasaayu rek fas yéene moom itam fu way juróom tegoon tànkam ba teggee ko fa mu tegaat ko fa noonu rek la ko doxe te mooy jaay addunaam lépp jënde ko ëllëg ak ñim àndal ak képp ku sun borom def nga am ca xol bu sedd kon loolu rek la fi nekk woon mooy tënk bi ak dundam gépp ci la ko def fagguwul dara ngir adduna waaye léppam rek jaay na ko muy adduna jënde ko ëllëg te loolu rek mooy li am solo adduna damay wax ni daa yàggul bu ne yàggul nag doone adduna daa yàggul adduna ci boppam yàgg na ndax tey ñaata junniy at la adduna am ba mu sosoog léegi yàlla rek ko xam kon loolu yàgg na ñaata junniy at bu fekkee dana ko mat moo des ngir adduna tukki loolu yàlla rek ko xam kon adduna yàgg na waaye nga xam ni yow nag kenn ku ne ci nun xam ni junniy at yooyu li muy bari bari ke ca ëpple amaana munta weesu téeméeri at te ñu ëpp ci nit ñi sax duñ ca àgg moo tax ko nit ñi adduna yàggul ci kenn ku xool sa bopp ak li ngay am ci adduna xam ne adduna yàggul adduna mën nañ ni gental na gentalaat mboolem bàyyi diw yiñ fi xamoon ñu mel ni man bàyyi diw yépp ña nga ba sax ñu ngi ci biir suuf kon catégorie googa génération booba
gent na moo tax ma ne adduna gent na ay yoon ñooñee seeni baay diw noona la demee ba ca maamaat ya ak maamaat ya adduna gent na gentaat ci génération yi boo ko dee xool jëmmi adduna ak suuf seek asamaaw si nag jógu fi ak géej yi moom mi ngi fi moo fi mos a nekk naka jekk waaye li nit kiy dund ci biir lool yi moo yàggul mooy gent di gentaat kon nag ñi wax ni lii liñ ci war a mën a jëlee mooy roy ku baax buñ koy waxtaane di ko fàttali ngir rek ñu mën a jariñu ci ay jëfam ay jikkoom ay doxalinam kon sëñ Mandiaye Assane ku dëdd woon adduna la ku jaayoon addunaam lépp la téyewu ci dara lépp mu jébbal ko yàlla ak yonent bi ak sëriñ bi ngir ëllëg buñ fa àggee mu bokk ca góor yàlla ya gën a kawe kon loolu lañ jële ci waxtaan bi kon nu bàyyi ko xel bu baax a baax kon duñ guddal sëñ Abdou Khadir kon mi ngi sant waa ka sëñ Mandiaye Assane gépp ndax li bis bi di seen bis ci yoor bi muy jàllale waa première bi ku ko déglu cantika sëñ Darou Assane gépp ma nga ca bàyyiwul kenn waaye gannaaw nag lii day bis buñ jagleel sëñ Mandiaye Assane kon cant yi mi ngi koy jagleel waa ka sëñ Mouhamadou Ndiaye Assane ci njiital sëñ Moustapha mi nga xam ne moom la sun borom teg ci njaboot gi kon temel na ne it jëwriñi sëñ Abdou Khadir di sëñ Moustapha Fati ak sana ci jotaay bi kon loolu gën naa am firnde mi ngi nii toog kon nag kàddu gi jaar ci moom jóge ci sëñ Abdou Khadir sëñ Moustapha yow mi yàlla dogal tey nga toog ci kanam njabootu sëñ Mouhamadou Ndiaye Assane gépp ci kanam say rakk say doom taalibe yi sëñ Abdou Khadir nee na mu jaar ci sëñ Moustapha mi ngi lay sant mi ngi lay gërëm ak ñi ngi ko àndal ñëpp gis na seenu taxawaay ci lépp loo xam ni ndigal la niñ ko baaxoo woon dama ko waxe woon rek muy kon roy loolu lépp di dellu si ci dina fàttali sëñ Mandiaye Assane akub taxawaayam ak nam àndee woon ak i kilifaam kon gannaaw jotaay bi dafa yàgg duñ bëgg a guddal sëñ baa ngi sant ñëpp nag di gërëm ñëpp di wax ni nii rek la nu fonk rek li nu am muy sëñ Darou Assane te mooy kon lam jaayante woon ak sëriñ bi liggéeyal ko ba mu am ngërëm la am dénk ba kon ngërëm loolee nan sax rek di ko sàkku sun borom nee na kat bu xiiwalee ay nit ak xiiwal du ko soppi moom jomb na di leen xañ xiiwal ga wala mu di ca wàññi dara li feeg nag du ñoom ñoo soppi kon nag buñ soppi nan nekk fa sëñ Darou Assane nekkoon fi njabootu sëñ Darou Assane gi nekkoon nan fi nekk rek sëñ baa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu ربك في الدارين يا حسن خيرا بجاه الذي من نجله الحسن